moo tax ma préféré demal sama bopp demeek samay propre moyen bopp daal. ok. voilà mu ngi noonu kooku mooy Jazz MC Jazz. waaw gis na génne album wala mos na génne mixtape. wala ba léegi rek ci ay sorti ay li nga xam ne nii avant ñu ñëw ci album bu mu. waaw avant loolu ay single rek nga doon génne wala jot nga am leneen loo xam ne génne nga ko lu bokkut ak single yooyu noonu. waaw ndax bu ñu demee ba 2019 12 octobre génn 2019 laa njëkk a génne sama première mixtape tuddee woon ko boobu ba tey. yàlla def 2020 Galsen Hip Hop Awards yi waaye di def waaw ñun nominé ma parmi les meilleurs mixtapes de l'année 2020 mais waaw ndaxte yu génn si fin 2019 bi bu ñu ko yóbbu si kii ka Awards yi si boppam si 2020 bi lañ koy boole. voilà yàlla daf man ma bokkoon si waaw mais mujj ma kaa jël. kii moo ko mujjoon a jël Dizzy-Ha. voilà Dizzy-Ha bu Reptile Music. ok waaw moom moo ko mujjoon a jël quoi mais tamit l'essentiel c'est de participer. participer nga ci participation boobu noonu lan la apporter. waaw tax na ñu ma xamul woon xam ma. aussi tamit ma jàngee si lu bëri. aussi tamit tax na man sama job. ñi nga xamante ni que ni musuñ ko woon a découvrir à travers Galsen Hip Hop Awards su boobu ma bokkoon ñu dem découvrir yi ji jazz. voilà daf na bi nga ci bokkee aussi da nga ci bokkoon pour gagner wala da nga ci bokkoon comme par exemple pour rek participer pour am marque empreinte. waaw boobu année nag que pour ma gagner woon ko dina difficile trop parce que lu tax. voilà ñu nekkoon si liste bi ñoom ñoo ma ëppoon tur. ñoom la gars yi njëkkoon a xam ñoom la gars yi gënoon a xam que jazz. ok waaw te ñoom tamit dañoo nekkoon si ay. ci ay loxo. label yoo xamante ne exactement seen ay borom dañu amay tur. jazz nag nekkoon benn artiste boo xamante ne que ni indépendant la woon. kon daal da nga demoon participer. pour voilà demoon participer exactement woon pour ne da ngay gagner quoi. voilà non. mais nag artiste nag day gëm boppam parce que. non bokkul non. am na loo xam ne kon da nga bëgg a jàpp ne kon concours yi day am influence wala. dafa bëri ay protocole. day am bëri protocole. voilà dafa bëri ay détails yoo xamante ne que ni moom moo la koy tax a jël. ay détails nga voilà parce que yan détails la comme par exemple. léegi lu mel ni yenn produits yi. bokk na ci boo ko génnee. nombre de plateau yi ngay def. nombre de scènes yu ngay produire yow. bokk na ci nombre de clip yu ngay def. tournée yi. boobu man aw ma woon yooyu moyen pour def loolu. mais attends début la tout début est difficile. waaw loolu la moo tax instant boobu aw ma woon moyen. pour mën a def loolu ba pour mën kaa jël mais l'essentiel leen la quoi comme que première pas la te tamit am na sama morom génne woon produit yi boobu année ñu yaakaaroon bokk si. bokkuñu si yàlla boole ma si damay sant yàlla. yaa ngi comprendre mais est-ce que aussi tamit ci concours yi xalaatoo ne yow da nga xalaat ne comme par exemple ci da ngay participer mais am ñoo xam ne dañuy am seen artiste bopp wala am koo xam ne moom la ñuy programmer jàpp ne kooku noonu moom moo ko war a jël wala. waaw loolu tamit ba tey ñu ngi koy dégg si game bi ñu ngi dégg si game bi ni chaque année. dina am ñaari artiste yoo waaw yi nga xamante ne que ni gars yi dañ leen di programmer pour si at bii ñu dégg leen. loolu noo ko jàngatee yow. man de loolu de dama naan benn instant daf lu la neex la rek. daf lu la neex la rek. waaw parce que tey imagine toi. nga gis ki nga xamante ne que ni. ki nga xamante ne que ni lépp lu liggéey bi laaj. moom daf na ko. lépp lu liggéey bi laaj daf na ko. yow nga xool benn waaye nee rek ne moo ma neex. moom moo ma neex quoi moom laa yéene. ren sama compétition bi moo teg trophée bi mu jël ko. mais bi nga loolee mënoo si dara mënuma si dara. ndax lu tax voilà kuy joxe. moom moo la ko yéenewul ak loo mënti daj moom yéenewu la ko mu xool sa morom boo xamante ne que ni tuuti la daj. ou bien ñoom ñaar seen link am na fu mu tàmbalee ne moom laa ko yéene mënoo si dara. léegi yow loolu c'est-à-dire voilà loolu nag xoolal bu ma demee bëgg si noppalu. fenn laa ko teg. nii la quoi. waaw ni leen laa fenn laa ko teg maanaam su ma si bokkee. naa jàpp ni bokk naa si. waaw lépp lu ma si am ma jël. léegi nag sama carrière man naa si visé. xool fii ma toll nan laay def ba déwén du ma fa tollaat quoi ma weesu ko. macha allah loolu la. ayca kooku moom mooy ki nga xam ne nii mooy Jazz MC. ndax bëgg nañ xam aussi yaa ngi produit au niveau de Kër Massar ci mixtape boobu nga génne woon ñaata spectacle nga def yoo xam ne nii au niveau de Kër Massar yoo xam ne yaa ko organisé wala li ci ëpp dañ lay invité ci ay spectacle nga dem di participer. waaw yooyu nag
voilà pour wax la dëgg. yooyu bu ma ko génnee ay tournée rajo télé. ay vidéo laa si defoon. ndax dañ ci teg benn 2 mois Covid bi ñëw. après Covid bi noonu ñëpp koy tëjoo. waaw yàlla def na nag avant Covid bi am na ay chaînes yu bari yu ma si defoon. voilà jotuma si woon def benn chaîne. defoo benn show quoi. non yooyu moom waaw boobu moom su ma la waxee. mais après Covid bi après loolu Covid bi di parce que diggante 2019 20 diggante 2020 ak 2024 ndax jot nga ci def ay programme au niveau de Kër Massar wala jot nga produit aussi ci yenn chaînes yi nga xam ne nii xëy na dañ la fay invité nga dem participer. waaw jot naa joué say chaînes yu bari jot naa joué say chaînes aussi tamit si diggante bi génnee naa si 4 single waaw 4 single lépp dañoo ànd ak seen ay clip waaw benn bi mais est-ce que teg nga ay spectacle non ka teguma benn spectacle parce que tamit man sama liggéey des fois dafa may tënk. mais est-ce que loolu tamit bokk ci loo xam ne aussi artiste en tant qu'artiste dafa war a bokk ci li nga xam ne ni moom mooy pour nga mën a jaay sa bopp. est-ce que bokkul tamit aussi ngay teg ay spectacle yoo xam ne nii yow yaa ko organiser woo say nit wala ñenn ñi nga xam ne aussi xamuñu la à travers ci li ngay organiser ñuy jéem la découvrir. est-ce que jotul aussi loolu nga bàyyi ci xel. mën naa la nangul loola dama la koy nangul voilà dama la koy nangul carrément parce que lu tax lii barki démb rek man ak sama benn copain ñu ngi si waxtaan ma ne ko sama album bi waaw comme que yàlla def na génn après album bi ñëwaguñ si ñu essayé ci album bi voilà léegi sama benn copain ma ne ko tey gii show yi dafa bokk si carrière artiste show yi dafa bokk si yenn compétition yi liy tax artiste bi mën a gagné yenn trophée yi show yi si la waaw te tey gii moo tax li nga wax nii dama la koy nangul waaw foofu noonu amaana xaw ma erreur amaana tamit sama liggéey nu may tënkee parfois yenn génn yi ñëwaat yi jaabante yi ba moo taxoon aw ma sax temps mën a def show bi loolu moom maa ngi koy jégalu sama public. waaw moo tax li bees nii bëgguma loolu dalaat ma. ndeysaan mu ngi noonu kooku mooy Diaz léegi nag ginnaaw bi nga génnee mixtape bi Covid bi ñëw après diggante 2019 20 ba 2024 ci diggante 2024 ak 2025 nag dinañu ñëw ci li nga xam ne tey moo ñu tax a toog ci li nga xam ne ni moom moo di fii ci plateau bi fas yéene waxtaan ak ki nga xam ni moom moo di Diaz nag bu ñu ko waxee bokk na ci li nga xam ne ni mooy lim ñu indil muy que benn album boo xam ne ni mu ngi tudd Courage. Pourquoi le nom Courage ci li nga xam ne moo di album bi génn ci 2025 pourquoi Courage. waaw jaajëf. parce que balaa maa ñëw si album bi ma wax la benn situation bu ma gis. album bi boo xoolee dafa ñëw moment bu nga xamante ne. sama yenn moroom yi. ñii ñu ngi naan dañoo bàyyi. ñii ñu ngi naan dañoo pause. ñii. ñu ngi xaar ku leen teg loxo. pour ñu def. pour ñu mën dem. waaw ñii. benn côté comme seen carrière. yoon bu mu jëloon da leen a xaw a réer. Diaz nag may dagg auditeurs yi Diaz mu ngi may dagg de mais rek ndeysaan. non su ma la tàggoo rek dama mën a. léegi ñu bàyyi la nga léegi nag moom loolu noonu yëpp. après si période boobu nag la Diaz fële daal di def benn album bu tudd Courage. waaw ak tamit jeunesse bi boo xoolee ñu bëri instant bi dañoo manqué courage soo ko may wax ñàmbaar yaa ngi dégg te aussi bu nekkul si yow pour nga mën a affronter obstacles yi ba atteindre sa objectif dafay jafe yaa ngi dégg exactement voilà sama album bi moo tax boo duggee ba si biir sound ñu ngi siy fekk ay sound la yu nga xamante ni que ni dafay laal la vie de la cité bi. léegi balay loolu ngeen baal ma rek ñu daal di dem ci benn morceau benn track muy. Desireel mais pourquoi dañu ci ñëw sax dañu ñëw ci li nga xam ne moom moo di Desireel léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a safoo SM5 TV comme ni ma leen di wax toujours rek fii la lépp di leer rek amis téléspectateurs de la SM5 TV ci li nga xam ne ni moom moo di émission bu mag bi Aco Diaz. ok ñu ngi que Desireel. yes come on. yes yeah. yeah. Desireel. Right. lu ngay jaay dina lamb yaa ngi marsa Diaz damay dund Desireel du ma mari taat lu ngay wane ni siren jo naka dafi haat damay xàcc rek ñu tee ñoo ngi sukuraat lu ngay jaay dina lamb yaa ngi marsa Diaz damay dund Desireel du ma mari taat lu ngay wane ni siren jo naka dafi haat damay xàcc rek tuba yi njool ku ko solal ndaama diree ko ak moom dama véré dañoo foo bul ma tëkkaleeg ñoom xëyuma xëy rek na cëpp dama xaar bañ ni ba bu kawee bu ngay jaay tollu ma si collu oom gaynde laa gu rëcc ñàkk sens tey sa bisu dee yàgg naa si yoon mais jamais du ma fa fu may jëmal leer weesu naa si nee si du tee gëm-gëm ga ànd ak talent man ak ñoom
chaque son ak lu muy wane conscience bi di gën di carré ñu jot a gedd daw mission bi naaka ak gale job bi feeñ si kaw foloote ni drapeau lu may ji si suuf toota dina feeñ si kaw Kër Massar soxla ndaanaan ma war a taxaw ni taaw génneel goon bi teg ma sax du tee ma nee sa kaw wallaahi yaa fay tooy bi yàlla ji di wàcce taw bukki laa si àll yàgg for bëy bu may door mënu ma woon tey may rab di dégg eskay guddi gi mën na yàgg waaye fu muy mujjee bëccëg na ñëpp daw ma des es rek gi sama aar jàmbaar lu koy daf moo ngi wékku fu mu jaar damay dund dee su réel duma mari taat lu ngay wane ni si ren jot naa ko dafi haat damay xàcc rek ñu dee ñoo ngi sukuraat ngay jaay dina lamb yaa ngi masa jaas damay dund dee su réel duma mari taat lu ngay wane ni si ren jot naa ko dafi haat yaw mën rab bu doon suukar nii kon jabet naa si hip hop bi bu doon tool seede nañ ni jëmbat naa si 2019 boobu ba tey si laa nuyoo nee si ba single yi toppalante ànd ak clip bi di dàkkante jom dina dimbale góor ñu may bëggee fat ma si xol saa su ne ma leen di sóor jomb naa di raar bu xuur wala rab di tudd xuur talent gu ànd ak teegin si laa jaayee sama tuur lu bëy di tëb di dal si mbàkk nag la ànd ak dal ndaama laa si jëma beneen bi kawe yore taayu njool ba may jëma yoo di nga cool doo solo xa ëkk jënda laa si oo di nga koor naa jukee dugg duma force kenn soo ma bañee rek keneen bugg teela nangu gën teg sa bopp gàcce boo gudd njuuma dafay gàtt bari doole ni Souleymane rapport fira wuna nguuru Moussa moo koy jeexal duma Batman dama extra superman doy si jàngi xam-xam Cheikh Anta Diop laa si xëccoowal numéro 10 bi donte 10 bi du rey aas may rab ànd ak barke ni koy ñaanal ñaanu xaas gëm-gëm gi di tarkaala buure talent taaru xalima maa ngi gën a waxee si côté mentalement maa ngi dégg ngay wax naan doo dox ci ginnaaw kenn di ma kenn ay taatam waaw côté mentalement sax ok parce que boo xoolee tey dafa am benn vague bu nga xamante ni dafa xaw a ñëw daal di gane si suñu musique bi ci hip hop bi waaw mooy benn vague rambax beeg ay fusion ak yu kenn xamul mais te tey gi xool critiqué wu ma ko de parce que am na su ma jumul benn son boo xamante ne daf naa ko même bit bii sax jeex sànq boo dégloo ba si biir yaa ngi dégg ay genre tama si biir moo tax ma ne mentalement laay waxee même yow mu nekkoon si rab bi di ko def bul changé sa mental ba tax loolu tey jaral la ngay ŋàññ sa nawle rappeur yi nga xamante ne démb yow ak ñoom yéen a doon dafandoo rab bi. yow da nga bëgg a wax ni rab bi dafa am ñoo xam ne nii dañ ci dugal ci bokkul. maanaam buñ demee dafi leneen. léegi nag seen morom rappeur yi des di def rab. dañ leen di xaw a critiquer quoi